5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi limaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko dem na ci dëkk bu sell ba nag Touba Mbacké li ko waral bokk na ci kon màggalu Kazu Rajab bi nga xam ni suba lañu koy amal Ousmane Sonko dem fa nag ngir daal di xool rek jëm ci wàccaay bi ginnaaw googee délégation bi nga xam ni kon moom njiitu parti Pastef daal di na koy def nag ak visite bi nga xam ni ma ngi koy amal kon ca kër rek Serigne Dame Atta Mbacké xalifa Serigne Ibrahima Mbacké ibnu Khadim Rasoul mi nga xam ni ñu ni faatu na fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bile ñu génn mu mel ni itam lu jëm rek ci taxawaay bi jëm ci wàllu diine loole ca gox ba wane na ko loolu Ousmane Sonko itam daal dinay jébbal njaalam kon jëm ci rek ñaari militant yu parti Pastef yi nga xam ni faatu woon nañu fii ci élection yi ñu weesu Serigne Mbacké Thiam ak Baye Laxaat Gueye ginnaaw accident bu metti bi amoon ca yoonu Daaru Nahim mu mel ni kon jëm ci élection yi ñu jugee rek muy élection falum député yi moom ilimaanu jëwriñ yi itam rek daal dinay wëyal kon rek tournée bi foofee ca Touba ginnaaw di xam ne ni kon dana dem ca kër Serigne Abo Mbacké ak kii di xalif Serigne Fallou Mbacké ginnaaw gi rek jébbal njaalam Cheikh Omar Diagne yëkkati ay kàddu nag digganteem ak Ousmane Sonko ngir leeral ko mu ni nag la muy def mooy weddi ñi nga xam ni ñoo yàq nag ginnaaw jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd ci digganteem ak Ousmane Sonko mu ni loolee dara amu ci te nit ñi wax kon dañoo xamul moom Ousmane Sonko ku ko weg la Ousmane Sonko xam na ni kon mérité na lépp rek lu ñu ko defal tey jii mu ni amul benn lënc ci seen diggante loolee sax nag tax mu wane ni kon Ousmane Sonko xam na ko laata muy xam kii di njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mu nekkoon fi ministre conseiller nag Cheikh Omar Diagne daal di ci dolli ni moom ak Ousmane Sonko dañ doon waxtaan ay waxtu te loolu yàgg na rawatina ba ñu ko rek dàqee foofee ca impôt et domaine ginnaaw kon conférence de presse ba mu doon amal fii ci benn hôtel ci Ndakaaru mu ni ma nga fa woon te boobee Ousmane Sonko dañu ko woon na jël kàddu moom nag mu ni ko dafa ñëw rek ngir jàppale ko te boobee sax nag jot na créer lii di partem mu ni kon amul benn jafe-jafe ci digganteem ak Ousmane Sonko ku mu respecté la ku mu naw la waaye jàpp na ni tey jii kon ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne Ousmane Sonko dund na ko lépp lu mu am rek mérité na ko. xel mu rab la moo tax borom xam-xam yépp ni maase nañ ci ni lu àtti jamono la maanaam boo ci seetee seet gu wér la yow nag nga man ko nga ñàgg ko man waaye lu wér la ni mën nga wax nit ki ay jafe-jafeem yépp lépp li muy dund mën nga ko wax ak wax ko li ko ciy génne wax ko sarax yi ko ciy génne. waaw te man sax man mii Serigne Saliou Mbacké mii man balaa ma ñaanal kenn faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door la ñaanal. du mu dugg ci nit mukk ci wàllu ñaan te seetlu ma ko ba xam lii lan moo ko waral ma door ko ñaan. d'accord waaw du ma dugg ci lu ma xamul. waaw du ma wax lu ma xamul du ma dugg ci lu ma xamul balaa maa def dara faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door laa ñaanal.